teewal fi son excellence monsieur le président de la république teewal fi l'ensemble du gouvernement ànd seeg ki nga xam ne mooy maître d'œuvre journée bi muy monsieur Daouda Ngom le ministre de l'environnement mu ànd ak kilifa administratif yëpp monsieur le gouverneur le préfet le sous-préfet ñu ñëw it fekk fi monsieur le maire de la commune de Patte d'Oie mu dalal ñu ak les services techniques AGEROUTE ak ñi ci des plus maintenant ay partenaires monsieur Pierre mi ngi nii taxaw na représenter le programme alimentaire mondial nga xam ne moom it def na ci don bu am solo ci wàllu koppar ñu ñëw fekk fiit population yi ñu teeruñu ci li nga xam ne dafa bokk ci lu am solo ci programme son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ci li ñuy tuddee activité citoyenne investissement humain ci activité citoyenne mooy di def ay mbir yoo xam ne ci mandargal li muy mandargal mooy mobilisation wala yéeg-yéeg bi ñu bokk ñun ñëpp ni ñoo bokk réew mi ba war a tax ñu mën a jagleel benn bés ci suñuy bés ci loo xam ne njëriñu ñëpp la donte bés yëpp dañ koy def mais bii ñu fësal ko ak waaye mu doon loo xam ne it luy am njëriñ la ci réew mi am njëriñ ci doxalin yi moo taxoon mu lancé journée yi soo seetee ñetti édition yu jiitu yëpp nag ñoo ngi ko defoon ci wàllu setal ak assainissement ak curage caniveau yeeg ñoom seen bii ñu def ko ci lii ndax dafa tombeek li ñuy wax journée nationale de l'arbre nga xam ne yàgg nañ ko taxawal Sénégal muy journée bu am solo ndax ku wax garab wax dund àdduna bi ñuy dund bu demoon ba garab amatu fi defe naa dund dootu fi am suñu dund xam nañ ko ñàkk nañ koo xam suñu dund dafa dépendre trop ci garab nag moo tax société yu bari dañ koo joxoon cër boo xam ne daanaka dafa sacré mooy dañ ko doon jox gëdd bi ñu joxe nit ba boo ci daroon jël dara sax day fekk mu doon soxla waaye doo dagg rek pour le plaisir ni damay dagg ci diine dañuy dem ba ne benn xob sax boo ko waree dagg ci garab na fekk mu méngoog soxla boo am waaye toog rek mu neex la rek nga dagg ay branche sànni loolu dañ koy aaye kon loolu buñ koy jàngale ci diine science ñëw ba feddali ko ci jamono joo xam ne ñi ngi wax réchauffement climatique ñi ngi wax àdduna boo xam ne jaxasoo na tàngoor bi léegi gis ngeen ni mu bëree sedd gi wàññeeku na daanaka réew yu mel ni suñu réew yi amatul sedd ñun bu ñuy ne xale période hiver bi da doon métti mais léegi daanaka au mois de février mun nga sol sa t-shirt di doxantu loolu ay réalité la yu ñu gis lu ñuy werante ñu gis ni nag day jaadu lenn ci li andi loolu mooy li nga xam ne lu yàlla mooñaale woon àdduna la te nit ñi ci seeni jëfin ñu dem ba dindi ko fi ñoom ñi ko fi dindi nañu góorgóorlu delloo siwaat ko fi àdduna bi dafa vertoon carrément ci garab waaye nit ñi ñooy ñëw di déboiser di dagg soo demee tey fi ñu dese ci àll dese ñu ci forêt muy Casamance monsieur le ministre xam na ni bis bu ne ak waa service am waa Eaux et Forêts ñu leen di delloo njukkal ak ñëpp ñu ciy liggéey bés bu ne ñu ngay xëy di xeex pour li nga xam ne ñu ngi koy yàq foofu di dagg garab yi di ko rawale yenn saay mu jaar ci yeneen réew nga xam ne bu ñu moytul dina dem ba li am feneen ak feneen ci Sénégal moo fay am mooy ab désert loolu dina doy waar kon suñu responsabilité ñun mooy ñu fexe ba loolu ñu delloosu ko fi Afrique nag dafa di particularité boo jëlee carte àdduna soo demee Google Map wala Google Earth nga tiim àdduna di nga gis ni Afrique mooy continent bi gën a jaune soo xoolee Europe dafa verte nga xool Asie dafa verte mooy garab yi ak forêt yi mais soo ñëwee Afrique quelques points verts ngay gis la ca des yëpp dafa jaune mooy désert la désert du Sahara désert du Kalahari yeneen ak yeneen te suñu moytuwul nag fi ñu jëm du baax moo tax li ñuy wax les impacts du changement climatique ñun Afrique ñoo koy gën a sentir que yeneen continent yi waaye ni ngeen gisee mu verte noonu Europe du loo xam ne rek nature bi kese la tubaab bi dañoo fonk garab fonk seen environnement
fu ñu nekk rek ñi ngi planté di replanté am ay forêt classée yoo xam ne kenn sañu faa dugg naan da ngay laal garab ñun nag ñoo xamul valeur garab moo tax appel bi ñuy lancé Sénégalais yi mooy nañu fonk garab xam ni suñu dund dafa dépendre ci garab te mu doon ay mouvement spontané kenn ku ne gis naa benn initiative boo xam ne fële ci Casamance ñu ngi ko tuddee une femme un palmier loolu yu mel noonu mun nañ ko def fu ne fii mun nañ ne un Dakarois un arbre moo xam sa buntu kër sax nga ko ji mun nga ko saa yu xëyee arrosé ko tuuti ndax li muy laaj bëriwul buñ ko defoon léegi ñu amaat un environnement sain te di féliciter ministère bi aussi ndax nee nañ ma garab yi fi nekk yëpp muy cocotier yi ngeen gis muy baobab yi nga xam ne mi ngi meññaat lu ñu waroon a dagg la ndax ba ñu waree defaraat stade Iba Mar Diop dañ ko waroon raser yëpp ñoom ñu ne garab yi balaa ñu koy buddi sànni nañ ko essayer yéeg récupérer dem planter ko feneen fu ñu ko soxlee mais tey gis ngeen garabu guy yaa ngi nii di meññaat loolu réflexe boobu dañ ko war a am ñun ñëpp ci sàmm environnement la ak sàmm garab la bokk. kon président de la république dafa jël journée bi jagleel ko ci thème bi wax ni garab mooy suñu kaaraange ñun benn ñaar suñu koom-koom dafa dépendre ci garab ñu fexe nag ba bés bi ñu tànn it garab yëpp baax na mais ñu tànn garab goo xam ne lépp njëriñ la ndax dina andi ker waaye dina meññ loo xam ne ci koom-koom mun nañu jural lu bëree bëri muy garabu mango dina andi ker waaye garabu mango ci saison bu jotee dina dundal waa réew mi bu ñu demee ba am lu ci ëpp mën nañ ko exporter dina dundal industrie ndax mën nañu andi ay industrie yoo xam ne dinañu transformer def ay jus de fruits ak yeneen kon loolu symbole bu am solo la bi nga xam ne président de la république tànn na ko ñuy soññ Sénégal yëpp nag ñu dundal bés bi man dama ñëwoon rek ubbi waaye solos bés bi dëgg mooy dem su ëllëg incha allah moom son excellence président de la république dina dem lancé ko fële ci Touba Mbacké muy bërëb boo xam ne ñëpp xam nañ ni dafa bokk ci bërëb yu soxla garab zone boobu yëpp donte démb ak barki démb ay àll nga fa woon waaye bokk na ci li symboliser ni désert bi di avancer ak ni ñu sàgganee garab kon moom dina ko def ëllëg mais message bi ñuy lancé mooy journée bi lu symbolique kese la waaye kenn ku ne na fexe ba am programme am ci garab moo xam sa biir kër moo xam sa buntu kër moo xam sa village bi nga soqi ko wala ay périmètres yu ñuy jël dem di fa saxal garab di wax tamit ni lii day lancé juste programme bi ndax vacances yëpp bu soobee yàlla action citoyenne yi ñu bëgg a def boole kook ndaw ñi rawatina particulièrement ndaw ñi les jeunes bokk na ci li ci am solo gannaaw li ñu bëgg boole kook génie militaire li ñu bëgg ci mbay mi ak li ñu bëgg ci dem di defaraat yenn écoles yi yenn classes yi ak li ñu bëgg ci continuer def les activités d'assainissement et de curage lii jëmbat garab dina doon benn volet bu am solo ci programme citoyen bi nga xam ne nañ ko def ci vacances. Particulièrement à la jeunesse ginnaaw bi tey l'appel que vous voudriez donc lancer à cette belle jeunesse lan lay doon monsieur le Premier ministre. waaw man ndaw ñi moom li ma leen di wax toujours réew mi ñoom ñoo ko moom du ñun liggéeyatuñu pour suñu bopp donte duñu ay màggat waaye man gëw ma ni ñun mën nañu amati ci àdduna lu ñu amutoon loo fi amati rek da ngay tegle waaye la nga koy jëfandikoo dëgg-dëgg bëreetu donc avenir suñ koy wax ndaw ñee tax donc ñun ñoom la ñuy liggéeyal wala lu raw ñoom sax seeni rakk yi ñëw ëllëg kon ñoom ñoo war a porter liggéey bi donc liñ leen di ñaaxaat rek mooy ñu concentré wu ñu focus ci liggéey bi bañ a topp divertissement yi wala diversion yi nga xam ne ña bëggul réew mi jëm kanam ca la ñuy dëkk suba ngoon nañu def focus ndax tey yàlla dajale na ay conditions yoo xam ne bu ñëpp joxantee loxo ñu takk suñu ndigg rek nañ ko doon defee démb bi muy métti gëm naa ni ci at yi di ñëw Sénégal dina jël beneen dimension dina jël beneen envergure dina jël orientation boo xam ne ñëpp dinañ xam ne fi Corée du Sud jaar fi Chine jaar fi Turquie jaar ak feneen ak keneen ba Maroc di fa jaar tey Sénégal ma nga ci tànk yooyu te loolu ñoom ñoo ciy profité kon
ñu continuer di leen woo rek saa su son excellence le président de la République lancé ay programme soxla ndaw ñi man ak sama gouvernement ñu war koo conduire na ndaw ñi spontanément jóg te ànd seeg patience ndax garab gi jëmbat nañ ko tey de waaye du meññ tey ku yaakaar tey nga witti doo witti waaye conditions yi ñu ko jëmbatee fexe ba jël suuf soo xam ne ànd naag moom def ko jiital ko def ci liñ ci war a def te bis bu ne ñu jaar arrosé ko moo tax ñu am yaqin ni bu soobee yàlla fii léegi diir dinañ ñëw witti kon réew it noonu lañ koy tabaxee fondamentaux yi mu am solo fondamentaux yi ñu fi fekk moo baaxuloon loolu il faut ñu noddanti ko te ci fan yi di ñëw diñ cee wax ak lu bëree bëri Sénégalais yi fondamentaux yi nag suñ ko noddatee ba pare ca lay nga mën a commencer di teg ay briques yuy tabax gratte-ciel lu ko may rek du sotti kon di continuer woo ndaw ñi à une mobilisation forte et exceptionnelle xam ni la ñuy jëmbat bu soobee yàlla man maa leen ko wax avec assurance nag ndax tey toll naa foo xam ne mun naa ne tiim naa mbir yi càmbar naa ko liggéey naa ci 3 weer xam naa fi ñu jëm ma wax leen ko ak assurance comme ni ma ko mës a waxee ci lépp lu may def ma jox leen garantie ni fañ leen ne woon fa la ñu jëm incha allah gannaaw yàlla amul lenn luy dund ci àdduna lu ko mën a te kon la ca des ñoom ñu gën a takku ànd ak patience def bloc autour de ñi ñu jiital te wóolu leen fu ñu leen joxoñ ñu ànd ceeg ñun bu boobaa dinañu gis très bientôt les premiers résultats les premiers fruits de cet engagement incha allah muy njëriñu Sénégal di seen njëriñ ñoom di seen njëriñu waajur. Donc en français,